képp koo xam ne yëg nga ci sa xol ne am nga sa xol am nag doyadi goo xam ne na nga war a teewloo ci julli mënuloo ko waajtaay bi ñu la sant moo di bala ngay dugg ci julli gi lépp loo xam ne sa xel dana ca dem na nga ko yéwénal sallallahu taala wa sallam génn na jëm ca jàkka ja ba mu demee ba ci yoon wi mu dal di wax ku ñu wax Usmaan ibnu Talha man de fàtte woon naa ne la nga xoram kadir ga ba nu fay jóge ndax day bañ bu nekkee ci julli gi waajooju bu nekkee ci julli gi moom Usmaan wala da nga xam ne Usmaan ibnu Talha laa wax wala keneen koo xam ne fekke woon na loola te dana lekk ca ñam wa xelam dem ci kadir ga loolu moo tax wala yi wax naan bu julli teewee reer teew nañu jiital reer ndax sa xel bañ caa dem gannaaw julli kon déeyaaleeg yàlla la laaj na bala nga ciy jëm lépp lu lay war a delloosi ci àdduna wala mu di ci delloosi sa xel war nga koo dagg ba noppi alaa'iq yooyu yëpp boo ko daggee da nga mën a julli mu des nag wasaawi seytaane maanaam jax-jaxal bi seytaane di jax-jaxal ci sa xol loolu li koy dindi bala ngay dugg ci julli gi war nga fàttaliku waxtu woo xamee ne tërën lañ la ci sa buntu bàmmeel war ngay bàyyi xel ci laaj ko bi ñu lay laaj ci sa bàmmeel ñaari malaayika yi war ngay xalaat bis penc boo taxawee ci kanam yàlla loolu moo tax yonent bi ne nit day dana julli ba sëlmal te duñ ko bindal sax genn wàllu julli gi duñ ko bindal sax kaaru julli gi duñ ko bindal sax di ko wax di wéy di wàññi ba nga xam ne na wane ne nit ki daal xam nañ ne julli gi coono bi rek la ci am. doomu aadama di ku ñàkk kàttan di ku réer ñàkk xam di ku néew ay pexe ci melo yu bari ci anam yu bari ci wet yu bari bari ay bëgg-bëgg yoo xam ne dana ko xiir ci mu di ko sàkku jéem koo am di nit koo xam ne mbindeef mu bari ay mébét bëgg àdduna bëgg alal bëgg daraja gaaw ci yokkat ci buy jaamu yàlla gaaw a mer bëgg bànneex bëgg nooflaay du sonal boppam lu yàgg lu dul dal dinay xalaat na mu mën a noppaloo rek yàkkamti njariñ lépp lu mu dugg du ca wut njariñ bu ko yéexee am rek dal di bëgg a xaddi wala mu yokkat ku gaaw a fàtte la itam aajo yi ak situation yu wuute yi di ko xëccoo ci anam gu nekk mu umpale diine di ko fàtte àllaaxira mébét yi muy mébét ci àdduna di ko yóbbaale di ko fëkk di ko wëlbati jëme feneen fu bopp la fa mu waroon jëm